du ay simon ak ki lasoo ki yooyu lu dul ban lañu tooyal benn ñu jaxasi ci ñax wala ñu bañ ca jaxasi dara ñu mool ko tegle ko noonu kenn peinture ci kawam donte lu ñu toxal la waaye dagan na ba tey marit rek waaw marit wax nga marit bi moom dafa am daruri nga dégg ci ne kon ku dul marit dagan ci moom waaye nag mooy ki nga xam ne daf feebar bi nga xam ne mënu la jëfandikoo ndox aw xajarin wala doj waaye laa bi xasiru bi ci ak yéen ci tasrant leeso yi nga xam ne ay bant la li ma waxoon sànq ne suufam du ca jokk lu dul lu sax bi maag bu fekkee ne ndax bant yooyu dañ koy foofe ci géej gi wala ci kile yi àll bi du ci mën a tiim wa fi'luhu ak ñu jëf ko fil waxtu ci waxtu bi nga xam ne waxtu wi jot na nga soog a tiim waaye mënuloo tiim ba pare di xaar pour waxtu wi jot fala ayisu dellu si moom xalis noonu lay def de fala ayisu aji naagu nag ci amul ndox dana tiim aw walal muxtaar yi ci njeel biir waxtu muxtaar wa wala mutaraddidu aji deng ci xam jàngoof ne si mu dawana taxiruhu ak yéexeem almaxriba timis nag moom li shafaqi ba shafaq si bëgg a fàddu dégg nga moom aji yaakaar ji wa sunna lay fat na tartibuhu ak toftaleem waaw boo defee di rek teg ci li ci des tiim waaye doo teg lii yàgg du nit ba mu yàgg ngay tiibe si li ngay defee si li ci des wa ilal mirfaqayni aag itam moom itam sunnaaleef na mu dem ba ca fii conco yi wa tajdiidu darbatin ak beesal sadd bi ñaareel bi li yadayhi ñaari loxo bi xam nga njëkkoon na nii ba def ci loxo bi kanam bi ak kii mu dellu kii at yoonu ñaareel dal di dem maanaam bees daf koy yeesalaat ndax xëy na li ci taxoon ci suuf jaar bi mu jaar ci kanam gi jaar ci yi mën na dañ wala yooyu rek ba tey du tee dana doy sax ndax moom tiim daanaka toroxlu rek la li la manqué ci laab moom ngay mottali ci toroxlu ak wàcc ak suufeel sa bopp ci saxaaba yi kan laati dafa amoon ca ngaay war a sangu amul ndox mu furóoñu ci suuf si furóoñu taqal kanam bi bërëb daal di kàbbar ñu ko waxee yonente sa mu ne moom de bu tiimoon rek mu doy booba xamoon na ne bu amul njàpp nga xam ne xadis rek la amee mën na tiim waaye ndax bu amee xadis tëj mu mag maanaam war a sangu ndax tiim dana doy wala déet boobu wàcce ay jooj wàccegul mu furóoñu ci suuf si am na dégg xam naa ne nag yonente sa mu ne bu tiimoon rek mu doy wala ñu ko jëlee dégg nga mu ni kon wanu di ba soppeef na ati fàtt wanu di ba kon soppeef na tasmiyat nga ne bismillaahi booy ci indi sabati indi darbati loola rek booy sabb kii nga bu batun ak tàmbalee bi zahiri yum naa ci ñaar ci bitti ndeyjoor bi comme ni ma waxoon njëkkee fii mooy bitti bi biir bi mujjee ko ci dégg nga mu ne waaw fu mu ne waaw ñetteel ba wala moom ñeenteel ba ci tàmbali am na ma dal bii si daal ci beneen ci bii place bii la de nga del xool ci beneen ba tax réer kay dégg nga ba doon ak tàmbalee bi zahiri naa ci bitti ndeyjooram bii suraafu mu di ko def ak loxo càmmoñam la koy masaa ilal mirfaq ba ca mirfaq ba comme ni ma ko misaale woon rek su ma masful baatini topp masaa biir loxo bi mooy ni ma wanee man rek les aaxiril asaab bi ci mujj baaraam ba ca cati baaraam yi su ma yusraaw topp mu def itam jëfe ci càmmoñ bi kësalik li mu jëfoon ci ndeyjoor bi bu battala yàqoot na moom tiim bi mu tëlil wudooy ci lépp lu yàq njàpp yàq na tiim nga dolli ci daan wa bu wujudin may ak amul ndox qabla salaat ci li fekkee ne ñàkk ndox la taxoon di tiim léegi nga dem tiim ba noppi war a jóg kàbbar fi ngay kàbbare nga séen ndox muy ñëw tiim ba yàqul waaw kooku bu fekkante ne nga tiim di ko sàmmante moom ba def ko sax man ngaa jullee bu ci bu ñu sësoo woon it doo ko mën
ñaari farata kenn du ko boole ci benn tiim waaw faw nga tiimal bu nekk mën nga tiimal farata rek naafile sës ci nga teg ko ci boo ko yéenee woon ay man nga cee jàngal ko waaw boo ko ci yéenee te mu topp ci mu mujj julli gi jiitu ko ba noppi waaw loolu la bokkoon na nga tiim ba noppi nekk ci biir julli gi nag am na waaw nga nekk ci biir julli gi am ndox ay suwar yu baree ci nekk nag ay suwar yu bari la nag dégg nga ci ñi nga xam ne ndax xam nga fii wax na ki nga xam ne ñàkk ndox moo ko taxoon a kàbbar moo ko taxoon a tiim ba kàbbar kooku moom du yàqu ki nga xam ne nag dégg nga ndax ki nga xam ne dafa jiital maanaam fi ñu ko tiim loo woon àgg gu fa bu tiim am na ay bayt yi dafa nekk ka waajidil miyaahi inda raxlihi xam ay bayt la ay suwar la dégg nga mu ni kon batara yàqoot na moom tiim bi mu tulli duy ci aji yàq ci njàpp lépp lu yàq njàpp dana yàq tiim dana ca dolli du juudul maa ngi ci amul ndoxam xabla salaati ci lu jiitu mu julli waaye laa fiya du ca gi ci biir julli ga ah ñu ne faw mu ne illaa nasiyahu ndaree aji fàtteem nga xam ne nag dafa fàtte bokkul ak ki nga xam ne moom dafa amul woon ndox ba kabar ba tiim kii maanaam dafa dencoon ndox fàtte ko ci biir julli gi fàttaliku ko ne amoon na ndox mooy que xamal na indi que daakiril indi raxlihi waaw xam nga ñoom dañuy misaale ci ni ñuy doxee ni seenu dund rek mbaam mi nga xam ne ci la sëf diw ndox mi mbaam mi dafa dem foofu indiw ko mbaam mi dafa dem gisatu ko ba muy tiim wala daf ko fàtte woon ne am na ndox kat mu ngi mu sëf ci mbaam mi dégg nga mu ne wa yooyu dana baamu al muqassiru aji gàttañ lu fil waxti mooy li ñu waxoon dana baamu at ci waxtu ni mooy kii nga xam ne kat dañ ne koon demee ba ci digg waxtu wi nga soog a tiim ni ki mooy ku doon dégg mu tiim ci njëlbéen waxtu wala ki nga xam ne dañ ne ko ca mujj waxtu ngay tiim mooy ki nga xam ne yaakaar na ndox mu dal di tiim ci digg waxtu wala ci njëlbéen waxtu mooy almuqassir dana baamu de fil waxtu wa saxat wérat na in lam yu'id bu fekkee ne baamu tin kawaajid yi naka aji amul ndox bi qurbihi ci wetam rek aw raxlihi wala ca raxlaam waaye laa in zahaba raxluhu moom daal loo misaal rek mu ngi ñëw dégg nga lëf kee dem mënatu koo jot moom xam na ko xam na ne dafa dem wa xaaifin lissin ibnu ashir ka xaaifin lissi waraajin qaddama wa zaminin munaawilan qad adima wala yéen waaw jàngu leen ko maanaam moo fa des waay yéen a koy wax maa nga xam ne moo ko jàngee nga xam naa léew mat ñeen fukki at dégg nga aji ragal ci coupeur de route yi addu kalpe yi ndox maa nga fële waaye ay fii boo fi jaayee bu soobee nañ lay rey rek fab li nga am xam nga aw sabu in wala mu ragal ndogment fii dafa am ay gaynde booy génn gaynde ne la et toog fii aw maridin ak aji feebar koo xam ne adima ñàkk na mun naa wel ko indil ndox mi dégg nga kooku ñooñu ñëpp dafay wax ni nga xam ne dañ leen a boole ki nga xam ne dañ leen a wóotale ki nga xam ne dafa def taqsir dégg nga li mu waroon def defu ko waraajin ak aji yaakaar xaddama ko jiital na ñooñu ñëpp ñoom wuutal nañoo ki nga xam ne am na ngànt te mooy ki nga xam ne daf ko fàtte woon wa mutaraddidun ak aji déng fi lu xooqi ci jotum ndox wa naasin ak aji fàtte dakara ko ay suwar la dakara ko fàttali ko na mu ba daxaa ca gannaaw bu mu julee ba noppi ñooñu ñëpp lu mu ci wax ci ñoom mu ne leen baamu waaw mu ni ka muqtasir naka aji gàttañlu ala kuuxihi ci koo am waaye laa ala darbatin kooku waaw ba tey ci waa ji doon tiim
te moom salaatu fi udu abadan wujuban ka muqtasidin fii tayammumihi ala mashi yadayhi li kuu'ihi rek taarikan masxuma li mirfaqi fa yu'idu fil waqti bu fekkoon ne farata la day jaamu ba abadan day baamu ba abadan waaye li nga xam ne sunna la moo tax dana baamu ci waxtu bu waxtu yu wéyoon day baamu am na ñu koy def ñoom nga xam ne dañ koy day def ko waaye waxtu yu yéen sax bàyyi na waaw ndax wér na ndax du farata sunna la bàyyi mu mel ne ku bàyyi ci sunna ci julli sunna suñ feddale wala ñaari sunna ngay sujjóot sujjóot bu fekkee ne sujjóot xabla la boo génnee jàkk ji wala nga toog mu yàgg mu yàqu da ngay baamuwaat julli bu fekkee ne mat na ñetti sunna bu fekkente ne sujjóotu baada la wala bu baadi amin la wax fii at foo ko fàttalikoo rek bu fekkee amee nga jàpp da ngay daal di kàbbar daal di rot sujjóot baada salaam bu fekkente ne itam nag amuloo njàpp nga dem jàppi daal di ñëw kabaru arma toog daal di sujjóot baada salaam yéene baada salaam sëlmal dem sa yoon dégg nga mu daal di ne waaye laa ala darbatin de du baamu ci waxtu de ki nga xam ne dafa gàttañ li ci benn sadd bu njëkk bi rek ne nii rek daal di ciy tiim yépp te ñaareelu mu ni wakat mu teyam mi naka aji tiim ala musa bi bawul ci bërëb boo xam ne saw daf ko laal ko jot kooku itam daf ko limalee ci li nga xam ne xam nga loolu sax ba tey dana ko indi kii daal loo wax rek dana ko indi bi dafa am ci fuqaha ñu wax ne suuf bu wooyee rek laab na ka xaw li bi jafaaf bi taxaarati ardi bi jafaaf ko wax dégg nga kii musa bi bawlin xam bu fekkee ne wër na ne fi mu ti lu sobe la bu dul wër ne dafa nattale ne xëy na suuf si gannaaw wow na saw mi gannaaw wow na léegi dootu sobee noonu garaawatu bu dul wër loolu dafa war a baamu ba faw ci mag waaw ka musa bi bawlin te dégg nga ka mu tay mi ne ko aji tiim ala musa bi bawlin ci bërëbu jotuwaaye saw waaye wa uwi la jamtalee fat na bil maskuuki ci fu ñu sikki sàkk fi kat wa bil muhaqqaqi ak fu ñu dëgg ñu ne bañ koy waxit kat dañoo sikki sàkk ne moom kat dañoo sikki sàkk rek ndax ne fii mu tiimee daal dana am na saw amoon na fi waaw kooku la ñu wax ne dana baamu ci waxtu waaye bu dee muhaqqaq kat wóor ne taxqiqiyan fi mu tiime moom sawa fi newoon kooku day baamu ba faw ndax amul tiim alamu ne li suñu fi waxtu dégg nga kon ñaari wax a fi nekk waxtasara gàttañ loot na alal waxti ci waxtu wi li ma doon wax moom loolu bëgg wax rek loo wax rek dina ko waxe mu ni waxtasara gàttañ loot na alal waxti ci baamu ci waxtu rek bañ a baamu abadan bil lil qaayidi ngir waxi aji wax ji waxoon bi taharati lar di mu wax ci laabug suuf bil jafaafi ci fendi gi ne suuf bu fendee fii kooku noonu ma ko waxe woon ne li tax ñu wax baamu ci waxtu rek te bu waxtu wéyee ñu bàyyi bañ a baamu woyofal boobu dañoo gendiku ki wax ne suuf bu woowee laab wa mu ni tere fat ne ko ma adami maa in ànd ak ñàkk ndox lu ñu tere moom waa ji moom maanaam wa mu ni al mukallaf bu fekkee ne ndox amul taqbilu mutawaddin waaw mutawaddin feeñal na seet foonu aji amee njàpp kii amee na njàpp ba pare mu xam ne bu ko defee waaye ndox kat xamunu bu njàppam yàqoo dootu ko am ndax ndox ñàkk na moom mu ngi amee njàpp ba noppi mu dem di ko def te xam ne bu ko defee njàppam yàqu tere nañ ko aram na li muy aram na ndax comprendre nga waaw kañ wa jimaa un muxtasilin naka noonu booloo aji sangu ba noppi dafa sangu farata ba pare xam ne ndox amul mu bëgg ko defaat te ndox amul araam na day fontu ñu ne kooku du ko sañee bu ne indaali tuulin dara bu yàgg lool nag bëgg am ñàkkum ndoxum ay at wala weer nag duñ ko traité foofu dama bëgg seen la man jaama wala mu yan seen xal ñu tabar am su janaaba am la waaw janaaba bi doxalil xashe bu ma xëy
xasba lay kii dégg nga mu ne wa in nasiya fekkee ne dafa fàtte ixdaal xam si kenn si julli juróom xamul bu mu te mu mën a tiimul julli xam san juróomi julli xam ngeen koy leer na waq dima jiitalee fat na nag zuma in boroom ndox maata ko deena ba ma te ànd ak moom juróom aji janaa boobu léegi dina am ci ndox boroom sangaayal farata wi bu ci sangoo mu jeex buñ ko ci sangu bu ci sangu lu ñu sang ci néew bi mu jeex waa ji des ak cangaayal farataam wala ñu sange ko néew bi toog du fi mën a toog yàgg faaw ñu suul kon ñu suul ko bañ a sang ñu ne ku moom ndox mi ñu ne xanaa borom cangaayal farata bi sangul wala ku moom ndox mi ñu ne néew bi nuñ ko sange waa ji seeti pexe bu ko ci mën ci moom waaw ko moom la ñu ne wax dima jiitalee fat na zuma im borom ndox maata ko deen ak maa te ànd ak moom jël waaw ñu ne faaw mu ne illa li xaw fi atasin ndaree ngir ragal mar léegi nag muy borom ci cangaay bi muy néew bi boo xamee ne nag mar boo xam ne xamuñ fu muy yemi ci dee lay indi wala déet mar wi la ñuy jiital nag que kaw nii naka nekkam moom ndox ma lëfumaa ñeen lit ñoom ñaar ñoo bokk ndox mi bu fekkee nag ñoo bokk ndox mi borom dañuy jiital ba tey ki nga xam ne mooy néew bi waaye xam nga cangaayal farata lan la tudd naa ko si nee naa farata ñu ne cangaayal farata nee nga farata la cangaayal néew lan la rek bàyyi ñaari farata moo tax ñu jiital borom ndox bu ñu bokkee ndox mi nag séddal leen bu ko defee léegi kenn du mat lekk kon kenn du ci mat lekk bu ko defee léegi borom néew bi waaw kooku léegi moom la ñuy sax léegi tey waaw kii d'accord lu tax parce que léegi léegi moo priorité kon néew bi waaw néew moo lu priorité tax moo priorité waaw ndax dañ léegi ko war a denc mën na yàqu waaw mën na yàqu moom gën na dina gën a bu ñu ko yàggale mën na yàqu waaw kañ tawaay bi mën na wuti ndox wala mu tiim waaw lu dul nag ñu ragal ak yàqu alcool ci ak alcool ci smart mar waaw kañ bu ñu xamee dana mar mën na ko waree nag ñu suuru waa ji néew bi noonu xam mu góor la ko ma jigéen mën naan ko xam boo xam ne sànq yow attasu moxtare ni maro ku ñu war maal ko ànd ak moom moo xam xaj la wala xar wala béy ndox mi nga xam ne bu ko jàppee kooku xaj bi maro yi dana ko rey wala bu ko joxee xaj bi mu naan ko moom du jàpp mu jox ko xaj bi mu naan kon day faaw la ko gën doomu aadama waaw dégg nga mu ne boo ko dima ba maa wujul kaw nit ñi la waaw kañ ka kaw nii nag ak nekkam joxu maa ñëw ñoom ñaar mooy li misaal léegi waa ji kii bi lañuy jiital borom déegi la ñuy jiital dégg nga illaa li xaw fi atasin ka kaw nii lahuma mu ne wa damina warloot na nag qiimatahu xiimaam bu fekkee ne dañ ko joxe te muy ndoxum kee nag waaw dañ ko warlu bu fokkee baalul dañ ko warlu maanaam danañ ko fay wa tasqutu dana rot salaatul julli wa qadaa'uha ak fayam bi adami maayin ci ñàkk ndox wa saidin ak pàkk waa joo xam ne gaynde daf ko dàq ba mu ne ñolot yëg ci kaw garab gi gaynde gi lànk bañ a dem tëdd waxtu wi jot amul ndox de kon xam ngeen amul pàkk itam fu mu jullee waxtu wi wéy gaynde gi dem wàcc du fay xanaa ko wala mooy kii maanaam comme am bi maanaam bi ma fi jëkkee maanaam bi ma fi jëkkee jaar xam nga dafa am may doon man fa man la may jiit ma an wala moo tay bakal afali sali weq dexet si ma xaali malik wa asbax yaq di la ada al yasab laalaa li malik ak sa ibnu qasim laa naa xam li asbax naa am laa li yasab kon laalaa li malik mooy ko waaw mooy kooku moo tax mu ne watasputu dana rot kon salaatu julli wa qadaa bi adabi maa in wa saidin ngeen aleykum salaam ne nan jubal xocc ci kaaba gi ndax mënuñu ko waaw waaye bu fekkee ne dangaa tiim kaaba gi doo mën a julli fooy julli doo mën a jublu ci kaaba gi waaye leer na ne lii am na waxtu muy dañ waaye bu dee bato moom ak bato mën ko dëgëy moom faya duru maanaam moom defe naa wax na moom ak taag boo waree julli wala dara waaw
léegi bu dee saxaar nga xam ne amuloo paak si amuloo. saxaar it nga nekk ba wàcce gën de waaw doo mën a julli bu baax am nañ julli avion mën nañ ci julli waaye nag daf fekk nag am na yu bari yu dul sàmmoonteel xëy na dañ dul xam wala bu fekkee ne xaw nga jege Arabie Saoudite moom wóor na boo jullee ngay jubli ci kaab gi ndax dañ koy tiim bu fekkee ne fii diggante fii ak Amérique ak France ak yooyu waaye bu sama waaw boo ko tiimul bu fekkee ne fi nga kilee xam nga avion day kawe ay 15 kilomètres ci kaw ak yooyu ak 14 kilomètres xam nga foofu da ngay tiim doo jublu ci kaaba gi loolu mooy yàqu-yàqu bi man de am na lu mu dugg noonu la hadis bi ne talabu ilmi faridatun ala kulli muslim ilmu boobu mooy kan mooy xam farata yi nga xam ne lislaam teg na ko ci sa loos mooy xam na ngay jaamoo na ngay jullee na ngay woore na ngay ajee yi ngay def yëpp na nga koy defee yi ngay tax sharia moom dafa àtte mboolem jëfi mu kàllaf jëfam ñëpp ni muy lekke ni muy naane ni muy jaayante jëndante ni muy séyee ni muy relation yi muy am ak nit ñi lu la war ci kenn ku nekk ak yooyu yëpp xëy na yooyu yëpp sax nit ki mën na ko bañ a xam waaye am na li nga xam ne mooy farata ji nga xam ne mënul ñàkk moom bu ko sababul bu ko sàkkuwul dana ci am bàkkaar bu fekkee am na ñu muy jàngale wala ñoo xam ne bu leen ko laajee ñu wax bu fekkee ne loolu amul nag du ci am bàkkaar waaye loolu dana am mooy farata yi nga xam ne mooy yi muy ni muy jaamoo yàlla kooku war na koo xam musulman xam farata yi suñu waaye xam kayfiye bi na mu koy defee na foofu rek la tënk ci la yem waaw bi nga xam ne farata la daal mooy loolu ilmu nag dafa bari xaddis yu rapporté ci ilmu ak ay alquran innama yaxsha allah min ibadihi al ulamaa beneen dëgëre la bokk la du xam sharia rek sax yem ci xam sharia ak xaqiqa la Muhyiddin Ibn Arabi nee na jëmm ji nga xam ne xam na sayrul kawaakib yi xam sayrul ardi xam ilmul xayawaani wa nabaati min xaysu irtibaatiha bi qudratillahi la min xaysu dawaatuha mu ne kooku ni muy xamee xikmatullahi ak ni mu ci yéemoo ak ni loolu def ci xolam moom la gënee ki ko xam ni mooy xadis bi sallallahu alayhi wa sallam ne nawmul aalimi xayrun min ibadatil jaahili am beneen xadis bu ne nawmul aalimi ibadatu am xadis bu ne fadlul aalimi alal aabidi ka fadli abi bakrin ala saa'iri muslimina beneen riwaaya ne ka fadli ala adna muslimina aw beneen riwaaya ñu ne boobu xam-xam ban la mu ne mooy xam yàlla xam li ngay jaamoo ak xam yàlla bokkul lañ ne al ilmu taabiun lil maalumi bi qat'i nazari maanaam al ilmu fi zaatihi sharifun bi qat'i nazari ila jihati al maalumi hatta anna man arafa shariata afdalu minhu man arafa allah ida arafa shariata Imaam Xasaali ne li tegtal ne xam-xam bi ñuy wax ne ki ko xam moo gën jaamukat bi du xam sharia rek ndax li tax jaamukat bi bu xamul sharia day fo jaamuwul bu xamul sharia waaw ñaareel bi mu ne xam sharia mënul a gën jaamu ndax sharia ñi ngi koy jàng pour jaamu te lépp lu ñuy wut ngir nàngam la tax ñu di ko wute ko gën xam booy bay tool ngir am xaalis a gën tool bi ndax xaalis bi di tax la tool bi li nga koy dee muy war a am xaalis léegi yaa ngi jàng fiq ngir mën a jaamu yàlla wattandiku li araam yem ci li dagal kon wattandiku boobu fiq xam-xamu fiq bi mënu koo gën ndax fiq bi yoon la walay yóbbu ci loolu rek mooy bi imaamu ahmad ibnu hanbal ñëwee di siyaare cheikh maaruf al karxi daal di boof ñi ci kanamam bu fi jógee abdullahi
doomam ñu ko waaw yow daa ngay def ci kii waaw Maaruf Karxi am na xam-xam xam na dara xam na xadis noppi ana lu ñuy dee xam-xam lu ngir bëgg a mel ni moom te Maaruf amul xam-xam waaye xam na yàlla loolu la xam-xam mu ne nag xam-xam boobu nga xam ne nag moom la kii nelaw di jaamu yàlla mu ne mooy xam yàlla ñu mel ne yonent yàlla Muusa ak Seydina Xadir lim xam Muusa xamu ko Muusa lim xam Xadir xamu ko la Muusa xam moo gën li Xadir xam ndax Xadir li mu xam bindee fi yàlla yii la ak seeni mujj ak fa ñu jëm ak fa leen yàlla teg Muusa am dafa xam yàlla ko gën a xam ko am na ñu gis ne Moussa mos ne xutba ci biir bani Israël ba mu mën a ana alamu naas suñu borom na ko jooju waaw dafa ba mu daje si na Xadir ñetti sabab la jëf jooju am ñu dafa am ak suñu borom junniy jataay mu ci nekk suñu borom xam na ko ci junniy xam-xam bu jàpp ne kenn ku mel ne moom amul ci suuf si muy xutba di laaj leen ma li nekk diggante asamaan ak suuf lu ngeen ma laaj ma xamal leen ko mu yàgg ñu laaj ko lu mu xamul mu jaaxle bi mu dikkee ne suñu borom ana ko gën a xam ci nit ñi xam naa ne du man ndax am na lu ma xamul mu ne ko soo bëggee yokk xam-xam ne waaw daf ne ko ki gën a xam mooy ki nga xam ne fu mu toll mu ngi yokk xam mu ngi yokk xam-xam boo bëggee nag am xam-xam boo xamul woon demal ci Majmuul Bahrayn danga fekk sama benn jaam boo xam ne booba demee mu xamal la ci la mu xam mu ne ko ku ma koy wan mu ne ko li ngay def yóbbal moo la koy wan mu demee ci kër ga mu woo Yuusa benn xale la benn booyam daal kooku yu yonante la kooku waaw Yuusa yonteel Yuusa ne ko wutal ma yóbbal dafa am tukki bu sori may dem kooku dem jënd benn jën daal di koy fiir def ko ci pañe nàbb ko yonteel Muusa yee ko ci njël ñu dem di dem ba jant bi toll fii ñu demoon nag ci yéeg ci benn doj boo xam ne mu ngi tiim benn géej gi mu ngi baawaan duus yi toog ba mu yàgg Seydina Muusa nelaw alayhi salaatu wasalaam Yuusa di xoole ba gis benn duus bu dal ci doj wi fettax ay ndox dal ci jën wi firiiroon jën wi dal di mëj dal di nii rek pañe bi këpp mu daal dugg ci ndox mi dem waaw yonteela Yuusa di xool ba gis loolu toog ba mu yàgg moom it mu nelaw yonteela Muusa moom njëkk a yeewu jógal njëkk daal ni noonu mu ko gaawantoo rek mu daal di jóg moom it ñuy dem fàtte na affaire bi ñu dem ba sori mu ne ko indi suñu yóbbal bi ñu lekk man xiif naa trop mu ne ko yii ci nga doj wala tëddoon di nelaw fa laa ko fàtte ñu war a dellu fartadaa ala asaarihima qasasan bi ñu demee nag bu dikk nag benn doj wi lañu tëddoon gis nga pañe baa ngi nii jën wi dugg na ci biir ndox mi yonenteel Muusa xool gis jën wi mu daal di wokk mbubbam dugg dem ba jege jën wi beneen nii mën a sarat dem mu dikkati di yoot ba agsi beneen ko nii mën a sarat dem di ko topp ba séen benn nit bu taxaw mu daal di jubal nit ki bi mu dikkee ne ko assalaamu aleyka ya abdallah nit ki ne ko wa aleyka salaam ya nabiyallah mu ne ko ah waaw lu nga xam ne nabiyullahi la mu ne ko ah loolu day dara xanaa li ma xam a ëpp loolu mu ne kon waaye ji li ma suñu borom di wax noonu la amee waaye lu mu tas satee ma ay sabran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu amee benn bis bu ma war a fekkee bu ma nar a fekkee te du ma ca dolli ko xam-xam yàlla bu ma ko fekkee waaye li ñu wax ala kulli muslimatin jooju waaw am na ci wala am na ci lan ci xadis yi waaw ndaxte dama ko gis ñu bind ko fenn am na nag am na ci riwaayaat yi nag waaw am na seetal zaadul muslim fi mattafaqa alayhi Buxaari wa Muslim waaw
zaad al muslim fi ma ittafaqa alayhi al-Buxaari wa Muslim falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun yatafaqqahu fi diin wa liyunziru qawmahum idhaa raja'uu ilayhim la'allahum yahzaruun kooku moom dafa matale du ñëpp war a jóg jàngi waaye ñi am na faw farata la fardu kifaaya ci mbooloo mu nekk am ñu si jóg dem jàngi xam-xamu diine bu ñu dellu si ñoom it war nañoo jàngal ñi ci des war nañu leen a yee am na xabiir lëmm boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a xas ci dañoo xam te nangu ñoo xam ne ñu ne yomal xiyaam ñi xamul duñ leen mbugal mukk te seetuñu ndax ñi xam nangu woon nañoo xamle wala déet bu ñooñu nangul woon a xamle ñoom la ñuy mbugal duñ mbugal jaahil yi bismillah xanaa baa bu waaw yooyu it am nañu tuuti yow tuuti rek fii ñetti baat bismillah man fasl yéete yàlla moom dina tiim bu maradin borom rag wa safarin ak dox boo xam ne ubbi daganalee fat na ko muy tiim ngir lan li fardin ngir farata ak wa nafil ak naafila bu fekkente ne nit ki dafa nekk ci dox amul ndox dana tiim foofu ay masala yu bari soq koon fi mu waxee ci naase ka xaay fi listi waraajin qaddama wa zaminin munawin qad qadima ki nga xam ne day tiim ci njëlbéenu waxtu mooy ki wóoru ne du am ndox ki nga xam ne day tiim ci digg waxtu nga xam ne dafay yaakaar ne dana am waaye wóoru ko ki nga xam ne day tiim ci mujj waxtu mooy ki yaakaar ne dana am ndox balay waxtu wéy mu yéexee ba nga xam ne mujj waxtu muxtaar bi mu xam ne nag amul ndox bu bàyyi waxtu mu wéy mu soog a tiim bu fekkente ne nag léegi mooy borom safar borom marab bi feebar moom su fekkente ne nit ki dafa feebar te bu jàppee dana yéexal feebar bi wér dana tax feebar bi yéex a wér wala dana yokku wala feebarul sax waaye wóolul na ne bu laalee ndox mi dana feebar wóolul ne bu laalee ndox mi dana feebar fekk feebaragul wala mi ngi ci feebar bi waaye bu laalee ndox mi dana tax feebar bi yéex a wér wala dana yokku ñett yëpp lu ci am dina tiim kon yete yam mu dina tiimal moom mu kàllaf moom du marab boroom feebar mooy faa'ili mooy faa'ili yete yam wa safarin ak dox ubbi dox boo xam ne daga def nga xam ne kon jaam buy daw te ba jaam di am wala kuy dem di fowi seetaani football wala course wala leneen lu mu doon kooku kat dox bu ñu daganalul la lim gi nag danga tiimal farata dina tiimal sunna mooy ki nga xam ne tiim mooy farataam kooku mën na tiimal sunna waaye koo xam ne dafa mën a jàpp moom du ne rek kii du farata mën naa tiim julli ko déedéet bu fekkee nag tiimal na farata bu ci yéenee julli naafila ci laal kaamil wala jàng wala wët kaaba wala leneen lépp loo xam ne laaj na laabu xadas ak xabas maanaam laaj na njàpp dana ko ci mën a mu yéene ko ci dana ci mën a wéyaale soobee la moom du maradin la waxoon wa xaadirun dégg nga ak aji teew itam saxa ko wér na dina tiimal li janaasatin ñeelu tàdd maanaam jullee néew kañ inta ay yenat dem ràññu ko na wëlis ko moom rek moo ko fi mën a jullee wala moom rek moo ko fi war a jullee kenn mënu ko jullee te moom benn amul ndox wala wérul te tukkiwul mu ngi ci dëkk bi xam nga waxoon nañu sàkkum ndox bi dana ko wax sax ci kanam ci ñaata néeg ak fi nga xam ne war na ko ci moom balay tiim mu sàkk ko fa ñaata nit dégg kon kooku moom rek fi mën a jullee kii bi tàdd gi mu tiim wa fardin ak farata xeeri jumaatin dul ajjuma waaye julli ajjuma jiite ajjuma di tiim kenn mënu ko waaye xanaa ki nga xam ne kii dafa fekk nekk xaadir nekk saxiix waaye kenn la may jëlil ma man ki nga xam ne ki xaadir saxiix la waaye kenn la may jëlil ma ndax yetee moom la am la nga xam ne la muy jëlil ma lépp talaban la muy suqaat la wala mu ngi ci kanam defe naa ne dana sàkk te fekk sàkk na ko sàkk boo xam ne du tiis bu metti la waaw dana tiim alfarda lal jumuata xaadirun saxiix xaadiru saxiix dana tiimal farata ji mu doon dudul jumaa
wala yu'iidu du baamu loolu lu ngeen teg laa sunnatin jëm laa sunnatin laa sunnatin waaw li fardin laa sunnatin wala yu'iidu du baamu bu amaatee ndox tax mu baamu at waaw waaye nag du tiimal li sunnatin nag léegi dana waxoon ne inta ay nag wa fardin xayri jumaatin dana ko tiimal aadulul saxe ki wér te nekkul ci tukki waaye du tiimal sunna rek na ko bàyyi tiim rek ngir naafile da ngay xaadir bi saxe mooy li ma waxoon sànq kenn sañu ko waaye in addimoo ñoo ñëpp kat in addimoo ñoom njëkk nañu maa am ndox kaafir mu di aji doy kon dañuy bàyyi ba àggale bismillah mu ne in addimoo ndem ñàkk nañu maa am ndox kaafir mu di aji doy aw xaafu wala ñu ragal bi istimaal yi ci jëfandikoo ndox ma ci jàpp ñoo ragal maradan ñoo xam am taw feebar nit ki wér na mu ngi teew ci dëkk bi mu dëkk dara jotu ko waaye kat bu tiimee ndox mi bu ko laalee bu jàppee bu laalee ndox mi rek dana feebar mu tiim naka noonu boo xam ne ndox mi mu am doyul dana wax ci kanam bu nekkee ci àll li mu am yem ci ndox mu jàpp kese mu ànd ak bàyyi ma wala jëmm joo xam ne mar na aw atasa muxtara min gàncax bismillah dégg nga aw xaafu bisti amaali maradan aw ziyaadatahu wala ñu ragal ci buñ ko jëfandikoo feebar na ba noppi waaye feebar bi day dolli comme ni ma ko misaale woon aw taaxara bur in wala yéexu wér nga xam ne bu jàppee kat feebar na ba noppi waaye dana tax jàpp dana tax kii bi yéex a wér tawat ji aw at xam ngi nii kat aw atasha muxtaramin wala maro lu ñu warmaal mooy borom bakkan mu ànd ak xaj am lim ndox mi mu am ci satala gi bu ci jàppee kat aleykum salaam maaga déedéet ci nun Maalik xaw ma nag ci yéen Abu Hanifa waaye noonu ci nun Maalik déedéet ma ne ci nun Maalik déedéet ci nun Maalik déedéet dafa ànd ak xaj wala xar wala loo xam ne muy dundee te loolu mar na ndox mi mu am moom mi ngi ci àll bi ndox mi mu am bu ci jàppee daf ci yem képp du jàpp day tiim daf koy jox loola mu naan koy jox xaj bi mu naan mu tiim dégg nga maaxu ko ànd nag moom aw wala mu am bi tala bi ci sàkk ndox bu dee wut ndox xalafa maalin sànku alal léegi mu ngi amee fii alal yoo xam ne mënu koo yoraale di wëri ndox te bu ko fi waccee xam na ne bu dellu see du ko fi fekk wala dana yàqu day tiim te na ngi dégg de aw xuruja waqtin wala ñàkk génn waxtu léegi bu demee di wuti ndox jant baa ngi xonq bu demee di wuti ndox takkusaan si dana faat mu tiim mu nirali si ci tiim gi mu ne ko adama munaawilin naka ñàkk aji jottali ndox maa nga fekk waaye lu ko koy jox teen bi dafa xóot amul baat wala fee mu nekk munu faatu dañ ko ñàkk te kenn ku koy mën tamp ndox mi jël ko wala jox ko ñëwu fi aw aalatin de ngoog sax aalatin boobu mooy goj ak baat teen baa ngi nii jàpp waxtu wi jot na dafa war a jàpp waaye amul goj amul baat mu tiim waxal yàlla mu tax in xaafa ndem ragal na fawaatahu faatu waxtu wi muxtaar bisti amaani ci jëfandikoom ndax booba am na ndox ba noppi waaye bu fi tàmbalee di jàpp jant bi dana dugg balay àggale